feebar bu bon mi ngi fëgg suñu bunt muy fièvre Ebola ñu war nag xalaat ko saa yu nit ki amee yaram bu tàng jër di wàccu deret ak nàcc feneen te nag mu jóge ci dëkk yi nga xam ne dañu ko am wala mu saafonte ku am feebar bi ak ku feebar bi rey. fièvre Ebola amul garab amul ñaq li ciy musal nit mooy set ak setal farataal raxas sa loxo ba mu set ak ndox ak saabu wala eau de Javel. sore ñi nga xam ne dañu feebar wala ñu faatu ci feebar bi ñi nga xam ne moom la ñu sas ngir ñu faj leen wala ñu toppatoo néew yi nañu sol ay gants ak jumtukaay yi nga xam ne moo leen di aar. fii ci Sénégal gisaguñu benn nit boo xam ne am na feebar bi moo tax ministère de la santé mi ngi leen di ñaan yéen askan wi ngeen dolli fagaru te tamit ngeen jëfe ponk yi nga xam ne moo leen di musal.